asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaawu ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci rabiul awal muy weeru gàmm di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom ñaar fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci gaawu bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy taati rek wàccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow sunu boroom yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak ci àllaaxira yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaban naar rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaban naar xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen nit ñi dee leen siiwal ab nuyoo tey leele aw ñam tey jokk ak bokk tey julli guddi fekk nit ñi di nelaw kon di ngeen tàbbi àjjana ci jàmm xadis bi at-Tirmidi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ayuha nnaasu afsu salaama wa atimu taama wa silul arxam wa sallu billayli wannaasu niyaam tadxulul jannata bi salaam rawahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h41 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn tisbaar 13h27 benn waxtu bu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h27 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar timis 19h06 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-benn simili gee 20h17 juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h56 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn di soo 19h02 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaari simili yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin